Ndeye Fatou Ndiaye Blondé Diop ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Babacar di nuyu sa auditeurs yi. lay gërëm ci teewaay bi nuyu Georges Déthié Diop nga nekk ñaareelu njiitu kuréelu politique gi ñuy wax avenir Sénégal bi ñu bëgg bokk ci Yewwi Askan Wi mosoon nga nekk itam ministre bu ñu fàttali ko atum 2010 ministre télécommunication ak lépp lu jëm ci xarala yu yees yi moo tax waxtaan wi dañ koy dooree. ci kàddu yu Macky Sall bërki démb yi ca Diamniadio ci ndorteelu forum international de Dakar bi ñu jagleel wàllu jàmm ak karange ci Afrique waxatina ci internet beeg réseaux sociaux yi ak ñaawteef ya cay am saaga yeeg boddi konte yi biir xeet yi mën a taal réew ak ñoom seen. nga wax ni yow ànduloo ci gis-gisu Macky Sall boobu nga xam ne baamtu na ko baamtooti ko jëm ci réseaux sociaux yi. waaw jërëjëf gannaaw ma nuyoo waatee li tax ma wax loolu ndax réseaux sociaux yi dafa lalu ci loo xam ne technologie la ci technologie boobu mooy àddinay tey mooy àddinay ëllëg ba nga xam ne tey jii boo gisee société entreprise yi gën a mag ci àddina yi gën a am xaalis ci loolu la ñuy liggéey boo gisee ñi gën a indi àddina bi ay li maanaam invention di indi yu bees di seet yu bees ci domaine boobu lañ koy jëlee ma gis na Sénégal ci wàll boobu liggéeyu ci liggéey ba mu war te bu ñu gëstoo suñu wet rek mën nañ gis ay dëkk yu mel ne Kenya Rwanda Afrique du Sud Nigéria ba ci Côte d'Ivoire bi ñu gën a jege ba ci Ghana bi ñu gën a jege ñu raw ñu fuuf ci côté économie numérique boobu ñu koy tuddee léegi ba nga xam ne fu mu nekk nii saa yi ñu tuddee yooyu rek pour wax lu ñaaw li ci nekk moom mi ngi fi li ñaaw li ci nekk mi ngi fépp ci àddina bi mi ngi fépp ci société sénégalaise ubbil journaux yi tey rek di nga gis ne que wax ju ñaaw jëf ju ñaaw ñi ngi koy def ba ci bërëbu jullikaay yi est-ce que dinañ fi jëndee bërëbu jullikaay yi déedéet ndax lam ñuy jëriñ ak lam ñuy indil moo ëpp fuuf li ci ñaaw kon ma ne yow bu fekkee ne da nga am problème xëyu ndaw yi ci sa dëkk te jëloo xale yi tàggat leen ci loolu xamal leen ne que lii lu baax mi ngi ci lii indi xëy mi ngi ci lii mi ngi lu dul bàyyi leen rek ñoom kese ñu koy defee naka nu mu leen neexee yow en tant que njiit taxawuloo taxawaay bu mët ba pare da ngay tax ba nga xam ne ñi ci xamul dara te man gis naa ko bu baax a baax dañuy foog ne que loolu rekk am ci réseaux sociaux loolu kese ñi ciy xarab ñi ciy wax lu ñaaw ñi ciy saaga ñi ciy wane lu ñaaw ñi nga xam ne suba ba ngoon ñi ngi seen kër di wane li nekk seen kër loolu yëpp mi ngi ci wante loolu mën naa wax ne que bu ñu defee li ñu war a def loolu lu baax la am lu baaxul. bu dee kenn waxul ne baaxul la man dama wax en tant que njiit dama ne ku xeex ci jàkka baaxul est-ce que dinañ fi jëlee jàkka déedéet kon ku ñëw ci réseaux sociaux di saaga ak di wax lu bon baaxul est-ce que dañ fi war a jëlee réseaux sociaux ma ne la ku ko fi bëgg tamit doo ko mën kon boog li ñu war li suñu kii ñun en tant que leader en tant que ñi war a gouverner mooy former mooy jàngale mooy xamle mooy yóbbul xale yi ci yoon bu baax bi wante toog ba naan sax ñun léegi suñu àddina bi loolu fii Sénégal dafa nar a yàq Sénégal kooku wax ju ëpp la te amul. mais est-ce que mënuñ koo jox raison également parce que en réalité neewul réseaux sociaux yi ñoo baaxut waaye nañ koy jëfandikoo saagakat yeeg ñi nga xamante ne ñooy def ay ñaawteef ci réseaux sociaux yi looloo war a tax ñu réguler ko. dëgg la mais loolu bu ko bëggoon moom am na ay moyens pour def ko wante bu ñu ñëwee loolu dañuy delluwaat ci politique sécuritaire Sénégal waxatuñu réseaux sociaux. muy réseaux sociaux muy leneen li ko sookeel rek mooy kumba am ndey kumba amul ndey am ñoo xam ne dañ ciy def lu bon te dara du leen ci fekk am ñoo xam ne dañuy foog ne que def nañ ci lu bon ñu téye leen 3 mois 6 mois ba pare bu ñu demee tribunal ne leen defu leen dara ñibbi leen seen kër ba nga xam ne yëf bi dafa jaxasoo sax ci bopp nit yi mais bu fekkee ne def nga ay loi yu mët def nga lu mel ne li ñuy Europe tudde RGPD ba nga xam ne ku def loo xam ne dinañ la identifier clairement ak foo mënti toll ñu topp la ba fañ la war a topp te bàyyiwuñu kenn ci yoon bi wax ji dafay daal di régler
kooku pour man. pourtant li ngay ŋàññi fii ci taxawaayu kilifa yi. France googu ngay tudd. wàllu terrorisme ak ñoom seen. képp ko am taxawaay yu ni mel wala boddi konte ci biir xeet képp ko am taxawaay boobu bu ni mel ci réseaux sociaux yi. yoon dal sa kaw. wante boo seetee bu fekkee ne kii ñu génn fii fan yi la mais maanaam Nathalie Yamb pour ne pas la citer mais ñoom. liñ ko fi ñu ko teguñu ko fenn te wóor na ma ne bu jaaree conseil d'état dañ koy dindi foofu am na ay pouvoir yu indépendant parce que taxaw ci réseaux sociaux jox sa avis ñu ne la yow dootoo nekkati citoyen kooku dëkk bu normal waru ko def parce que loolu mooy loolu la ñu bëgg a transposer fii ci Sénégal moom fa mu ko defee peut-être ñooñu moom du amul nationalité dëkk boobu donc loolu moo tax ñu ne ko kon yow da ngay ñëw di xarab suñu dëkk ci yeneen dëkk wante yow bu fekkee ne yow sénégalais nga te d'accord ak gouvernement bi dañ lay dàq Sénégal dañ lay jëlee ne dootoo waxati dañ lay kii su ba pare sax man dama ne jour bu mu taxawee. madame yaa ngi encouragé saaga yi ci réseaux sociaux yi est-ce que en tant que ancienne kon sama wax moo leer. en tant que ancienne ministre ak kilifa gi nga doon. waaw est-ce que njàggat gu njëkk gi mooy nit ñi soppi seen doxalin ak seen taxawaay coupe melokaan. ci réseaux sociaux yi ba noppi. dama ne loo gis. dafa am yenn jàngalekat dafa ne ma xale bi du déglu li nga koy wax day def li ngay def yow boo jëlee ku mel ne saagakat boo xam ne ñépp a ko ràññee woon ñuy nekk ci internet te grand public bi xamoo ko yow nga recevoir ko yow nga lekk ak moom yow nga def ay photo ak moom yow nga dem ak moom yow ci sa bopp ñu gis la nga def promotion léegi boo retourné ne léegi. da nga war a tëj ñooñu yéen ñi nga xam ne tamit da ngeen a boole Assane Diouf ci seen biir muy ñëw seen i meeting ngeen di yëkkati loxo bi di ko kañ yéen itam luy seen responsabilité ci loolu. ñun yorewuñu dëkk ñun demuñu forum sécurité. ah non mais ça aussi c'est trop facile madame. waaw bu fekkee ne mën naa woon a wax comme invité ñu nga may ma tuuti ma wax. waaw dañuy waxtaan rek. waaw léegi foofu laay waxee ne responsabilité formation jeunes yi lay pointé. kan moo yore responsabilité kan moo am ministère kan moo am budget kan moo am plan programmatique bu mu présenté assemblée nationale ba ñu valider ko man foofu laa waxee responsabilité. mais est-ce que parti man aussi kenn musuma dégg. est-ce que parti aussi amuñu responsabilité formation. évidemment mais parti bu amee responsabilité formation ci idéologie politique am la ak ci melokaanu citoyen am la mais gis nga li ñuy pointé ak fépp moo nekk ci mbedd bi. moo nekk ci espace médiatique bi moo nekk ci espace politique bi c'est le même sénégalais mooy jóge ci espace médiatique dem espace politique jóge fii dem fële c'est le même donc problème bi moo tax ma ne buñ ko identifier ne que politique la dañuy cibler benn kii mais lan moo gën a bari ci réseaux sociaux yi lu dul waxi tarixa dañ koy utiliser à 100%. et pour di ci def lu baax ak di ci def loo xam ne tamit da ngay waaru di ci dal yeneen nit yi te pourtant kenn mënul wax ne politique la moo leen tax a jóg kenn mënul wax ne jeune moo tax ma ne bu ñu yow en tant que leader yow en tant que gouvernant yow sa responsabilité mooy xam enjeu wu réseaux sociaux yi ak numérique yi c'est de l'or day indi koom-koom day indi xëy day defar dëkk day tax démocratie day tax santé day tax éducation loolu yëpp boo ko bëggee teg ci suuf di ci wax lu dul li ciy def lu bon dafay mel ne yenn quartier yi nga xam ne pendant 364 jours dara du fa xew bu fa benn jour dara xewee ñu wane ne que dëkk boobu ba yàq seen der complètement léegi yow en tant que ingénieur en télécommunication yoroon ci biir gouvernement Sénégal technologie nekkoon ministre télécommunication technologie lan nga xalaat ni noonu la Sénégal ak ñi ko jiite war a jëfandikoo internet ak réseaux sociaux yi ba jox ndaw ñi xëy yokk koom-koom gi wan yoon nga xalaat ni boobu buñ fa jaaree dana sotti léegi yow bu fekkee ne yow da nga nekk ak sa doom mu nekk xale bu ndaw mu nekk sa doom boo xam ne sax dafa bàyyi école nga gis ne lii da koy mën kon nga xam ne lii jamonoom la addinaam la kooku moom liñ ci mën a def rek mooy yóbbu ko fañ koy jëfandee lu baax y a des centres de formation 3FPT ñi ngi ciy def lu baree bari ce qui fait que buñ ci demee dinañ ko ne kenn mënul tere kenn bu ngoonee nga waxtaan ak say mbokk ak say xarit ak partager ay image ak di kii wante am na lu ñuy wooyee scrolling maanaam suba ba ngoon ngay xool li ñeneen ñi wax li leneen ñi di def kooku perte temps la
moo xam mu baax moo xam lu bon gis nga da ngay dem des fois sax ba ci émission gis nga bu la journaliste bi posé question ba pare mi ngi xool ay vues am ci YouTube du la déglu du la xool man dama ko remarqué dama ne ba nga xam ne dama ne après mos naa ko wax ne leen ñëpp la ñu war a former réseaux sociaux fu mu war a yem man damay def politique nekk ci ay groupe de femmes surtout dans le développement ku ma ci yónnee message yenn heures yi jotoo ma ne ko man du ma nekk minuit 1h du matin nekk sama kër di dugg ci réseaux sociaux yi di échange ak ñeneen maa ngi sama kër donc gis nga loolu pourtant ça n'a l'air de rien mais ba léegi ci formation la bokk ne que sa vie privée sa mode de vie tey jii foo toog nit ki bala muy wax ak yow da ngeen mi ngi ci téléphone bi di xool bon man wax naa lii wala booy def émission sax yaa ngi ci cette tranche bi ngay jël pour yóbbu ko YouTube moo dafay am importance yow kon loolu dafa bokk ci ñun donc ñi koy jëfandikoo lu baax. loolu ci liggéey bi la bokk moom laa wax ma ne ñi koy jëfandikoo lu baax loolu la ñu war a promouvoir loolu la ñu war a former jël xale yi dès l'école primaire man amoon naa benn projet boo xam ne ça fait quelques années ci beneen dëkk bu ma nekkoon lu ñu doon wooyee tableau blanc interactif nga xam ne xale bi ci comme lii la au lieu ñi nekk fii di wax naan lii baaxul lii parce que yëfu tey la ma ne àddina noonu la mës a doxee ñun bañ nekkee xale li ñu daan def suñu parents yi dañ doon estimer que ñun on est foutu donc c'est comme ça la vie donc léegi bu ñu ñëwee xale yi bu ñu nekkee lu tuuti nga commencé di leen dugal ci yenn programme lu bare mi ngi ci gis nga man damay wax toujours jigéen ñi surtout en matière de leadership politique ma ne leen dem leen inscrire dans les conférences politiques toutes les grandes écoles de sciences politiques dañu am ay conférences publiques yoo xam ne boo ci demee di nga jàng boo ci demee di nga xam donc lu ne mën nañ ko ci jàng à condition que ñu won la yoon bi nekk fii boo fi jaaree di nga ko jëfandikoo yu sell yu am yu baax léegi nag bu fekkee ne nag xale yi dañu am jot. maanaam daal da nga jàpp désœuvré gën di wax ci lu bon li day pousser. dafay tax ñu raté lu baax dafay tax ñu raté lu baax. te lu baax li dafa bari moo ëpp fuuf lu bon li moo ëpp fuuf lu bon li Covid bi bu mu ñëwee ñëpp a doon liggéey nooy liggéeyee donc loolu yëpp mi ngi fi léegi bu fekkee ne yow da nga dem ba ne léegi réseaux sociaux yi dafay yàq suñu dëkk bi yow déggin la moom xam na luy réseaux sociaux mais ñi nga xam ne jànguñu xamuñu toog seen kër sama ñoom tante yeeg sama ñoom bàjjan yeeg ñi may seeti ci dëkk bi ñoom dañu foog ne loolu rek la lii fii rek la yem su ko defee yow nga di leen expliquer ne ko pourtant yow boo defee lii yaa ngi bëgg am na ci koo xam ne ma ne ko am nga 30 daara mu wax ma ne dafa am ñu muy jàngal dafa am ñu muy yónnee ci yenn daara yi parce que du fa mën a nekk lu nekk ma ne ko defal sa ay vidéo nga wax sa waxu bopp def ko ni nga bëggee te nga jox leen ko ñoom ñu dem di ko fa diffuser. mais cela n'empêche en rien aussi ñu traquer ñi nga xamante ne mooy ñoom ñooy defkat yu bon ci réseaux sociaux yi. kooku c'est une impérieuse nécessité maanaam lu war a am la ci suñu société. kon koy yàgg Macky boo ko gis-gis ni ñu waree dàq sàcc yi pas seulement sàcc yi nekk ci mbedd yi sàcc milliards itam nañu yemale rek dëkk bi bés bu ñu yemale rek mu yem. parce que bu fekkee ne yow boo sàccee téléphone ñu dugal la 3 ans kenn du la juger buñ la épingler ci dossier ngay ñu ñëw defal la promotion def la ministre. madame ku am xam-xam nga waaye da nga cee laxas politique nag. kooku mënu ci ñàkk. parce que àddina yëpp politique la. question yi nga may posé da nga ci laxas politique kon su ma lay répondre dama ciy laxas politique donc ma ne la yëf bi bu fekkee ne dara baaxul daal bu ñuy sanctionné nañu sanctionné loo xam ne di yamale. su boobaa yëf bi leer kenn ñu wax ci politique ak réseaux sociaux yi bëri na Sénégalais yoo cay dem naan troisième mandat du fi am xam naa loolu tam xëy na Macky Sall war na ko bàyyi xel lool te bañ a yóotuwaat yëf yi. waaw loolu daf may won rek ne que démb bu muy def conférence bi démb wala barki démb voilà mi ngi wax ci facteur aussi d'insécurité yi mi ngi wax affaire ñi yegsi au pouvoir de manière inconstitutionnelle loolu tam daf ñuy reeloo daal parce que ci même jour bi nga gis ci yenn journaux yi ay nitam yu taxaw di wax ne que troisième mandat lu war la Sénégal donc ma ne loo gis rek da ngay balee sa bopp parce que pour man waxu troisième mandat defuñu ko dara lu dul téye nit ñi dama koy sentir comme ni ñu téye woon nit ñi diggante place de l'Indépendance ak place de l'Obélisque
ñu ciy wax man je peux être d'accord que yéen da ngeen di suivre actualité donc bu kenn waxee foog ngeen liggéey ci actualité mais man en tant que personne politique 3e mandat du sama problème sama problème mooy lan mooy comment naka la ñuy jubbantee Sénégal loo xam ne c'est réaliste waxuma rek bëgg mu baax de loolu xalaat la wante boo bëggee lu mel ne santé baax lan moo fi nekk tey jii ci santé budget bi nu muy demee fu mu jëmee ak déserts médicaux yi ak nombre de médecins yi infirmiers paramédical seen problème mais gis nga loolu ça me prend suffisamment de temps donc quelqu'un sorti de nulle part ñëw kii dafa war a am 3e mandat dafa am ñàkk man kooku c'est pas mon problème pour man loolu perte temps pur la. mais perte temps boobu autant nga war koo wax ci ñi féetewoo ci nguur gi autant aussi ñu war koo mën a wax ñi nga xamante ne ñoo féetewoo ci kujj gi ndax ñoom ñooy yàgg di wax waxi 3e mandat. parce que loolu ba président Macky Sall di wax waxi insécurité li mu war a njëkk a wax mooy dëkk yoonam day leer parce que boo gis nga yoon bu leeree wax ji dafay yomb tey jii dañu waroon taxawal fan la ñu jëmale Sénégal mais moom bu taxawee ne lii duma ci wax mu mel ne ñun Sénégal yépp ñun 17 millions d'habitants suñu avenir mi ngi ci loxoom bés bu ko neexee mu wax li bu ko neexee mu wax lee te lu mu wax rek ci la ñuy topp xam nga ne loolu ku bëgg gouvernement démocratique. ku bëgg sécurité ku bëgg paix doo ko defee lay Wade ba muy wax waxet yéen a àndoon de yaa nga woon ca moom. terewul ba mu ko waxee man d'accorduma ci léegi politiciens yeeg man dama kenn du ne Macky Sall li mu fi defu fi dara wala baaxul mais dama ne sur cette question là c'est non négociable bu ko neexee nag na wax lu ko neex mais ñun xam nañ exactement lan la ñu war a jëm ak Sénégal fi yan yoon la war a aw buñ ci jubloo rek defe naa ne mën nañ bàyyi ñi nga xam ne ñoom seen liggéey la ak ñi nga xam ne dañuy perte seen temps di si wax wala bëgg nit ñi perte seen temps ñu bàyyi leen ñoom ñu wax loolu c'est pas grave on est en démocratie ku ci nekk na nga def li nga bëgg a def. léegi yéen politiciens yeeg seen taxawaay ku ci mel ni Aminata Touré mi d'accord ci 3e mandat ñuy wax ak jegeeyam ak Yewwi Askan gi nga bokk ak Ousmane Sonko noo ko gisee. bon loolu man déjà mën naa wax ne awma lu ma ci leer ci presse bi laa ko gis en tout état de cause bi may ñëw léegi dégg naa chargé de communication mu wax ne que ñoom nekkuñu fi kenn pour dugg ci benn coalition nekkuñu fi ñoom pour ñëw ànd ak qui que ce soit man loolu léegi laa ko dégg ci yoon bi may ñëw. waaye nee na weddiwul du dëggal du weddi jege gi waxtaan moom sigam Ousmane Sonko moo seeti Macky Sall ñu waxi Covid Sénégal moom dañoo sopp waxtaan nag mën na indi compromis wante bu mu yegg ci compromission. mais en direction waxtaan foog mu am. xam nga loolu Covid la woon waaye on parle de waxtaan en perspective de la présidentielle de 2024. bon de toute façon man vraiment Yewwi Askan Wi confirmé wu ko ne que kii bi am na. encore moins lan bu amoon nag jege googu bu amoon. lu jaadu la am jaaduwul loolu bu amoon dina ma jaaxal trop. parce que premièrement mi ngi ci APR génnul APR ci li ma xam génnul APR ba léegi mi ngi ci APR kon lan lay def si Yewwi Askan Wi kooku dina ma jaaxal man foofu rek laa yem. mbaa du da nga koy fiile te dara xewagul. non loolu mënul am Mimi moom mën naa wax Mimi parce que fi ma ko xamee ci mbirum jaboot la ci mbirum suñuy doom États-Unis foofu la ñu xamante mais dama ne cohérence pour cohérence koo xam ne da nga ne man démissionné wu ma APR bu léegi boo ñëwee tey jii naan da ngay ñëw ci Yewwi Askan Wi def affaire bi dina ma jaaxal. jërëjëf Ndeye Fatou Ndiaye Blondin Diop ingénieur en télécommunication ancien ministre technologie ak télécommunication Sénégal ñaareelu njiitu mbootaay politique gi ñu naan avenir Sénégal bi ñu bëgg jërëjëf Georges jërëjëf Soxna Naata yéen ak jàmm.